taalibe Serigne Saliou kan moo ñëw borom Goton Mbuur kan moo ñëw borom daara Umul Xuram kan moo ñëw borom yërmande kan moo ñëw borom li xaadatil wujudi wal masaliwo ambassadeur nga bi toy bi waajangi wajaz bi ambassadeur nga inni saliou ambassadeur Wali ila ya khadala ambassadeur Wali ma lam yakuni surtout Cheikh Ibrahima Fall wala yakun yaa mooy maam Sey Ndiaye abadan man faraxati jaar ne muy kiri amono mu Serigne Saliou ila ya khadala kan moo ñëw c'est maam Cheikh Ibrahima Fall kan moo ñëw isa jey fat kan moo ñëw penda damel la sukabe ngone jeej ki ñëw isa jey fat ngor goo ko ji penda damel mu delloo la ko la sukabe ngone jeej maam Cheikh ni mu mën a la defee Ibrahima Fall ci koom la defee Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ambassadeur be ñëw Cheikh Ibra Fall Amadou Ndiaye Cheikh Ibra Fall domine yu waale isa jey fat kan moo ñëw penda damel la sukabe ngone jeey samam damel fa jóg moo meññ fanweeri damel yi ñetti ci Kajoor ak Bawal ko ci woo Fall lay wuyoo taalibe Serigne Saliou umaro sama waaji kan mooy ambassadeur doyloo mooy borom Goton Mbuur ambassadeur borom daara Umul Xuram borom 2STV borom yërmande borom 3STV borom li xaadatil porte parole Wali ñëw joodi wal masaal ni mu mel rek la ñëwee teraanga yàgg na ak yow yàgg na ak moom ba nga koy def yàgg na dukki xel la l'ambassadeur yomb xel la le communicateur waaye ma la say waaje ambassadeur ñëw ak doon na turandoo ambassadeur ñëw Umar bun Xattaab ak doon na turandoo toj nga taaxi kan moo turandoom nodduloo na Bilaal kan moo turandoom sa turandoo moo toj taaxi ya nodduloo na Bilaal doomi ndeyu faafa ñi kan mooy dugg si soo dugg see foog ñu wayal la kan mooy dugg si maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Fall bi ñëw na isa jey faat yab sa xel ci Fall penda damel Cheikh Ibrahima Fall la sukaabe ngone Amadou jeey Ndiaye Cheikh Ndiaye moo me ñi fanweeri damel ye ña ci Kajoor ak Bawal damel bi ñëw na koo jonne Fall lay wuyoo ambassadeur bi ñëw na isa jey faati waajangi ambassadeur KP ambassadeur Equatera dolli ma doomi ndeyu Waali doomi ndeyu Serigne Saliou porte parole Wali porte parole yegsi na moo ñëw umaro c'est Cheikh Ibrahima Fall bi sa jey faat samba yaaya faa kan moo ñëw samba yaaya faa waajangi wàcce xari mu ñëw ak bëgg Serigne Saliou ci na mi nga mel rek ngay toog ak bëgg Serigne Saliou porte parole Wali ñëw na moo doyloo ni mu mel lay def nit bu lay lebal lu baax dam ko koy delloo Serigne Saliou nit bu lay lebal lu baax dam ko koy delloo seede ma woy kii bëgg Serigne Saliou kan moo ñëw l'ambassadeur ndox mu baax ak doyloo Seydina Saliou ndox mu baax maa ngi l'ambassadeur jabi waa ji ñëw na ci ñëw ni mu def noonu la toll nga nit booy ànd ak nit mu lay teral da ngay jëba ci yàgg gestu ko ndax teraanga teraanga bu la ko nit dee jox waroo guuxi lex foo toll Omaro ni mu toll loolu la ñëwee Wali mënul toll ay at amagoo ci moom 1 mois amagoo ci moom 1 semaine mu daal di lay jox xar yee wàcc na xar yi wàcc na gis ngeen li nga xam ne moom la Omaro jot a defal Wally Ballago Seck indi xar yi wàcc na xar yi wàcc na waaw ambassadeur porte parole soble yee wàcc na jërëjëf ñoo ko bokk jëf ji rëy na dañu bëgg a bàyyi ba lépp pare rek jëf ji rëy na nee naa la yëf ya ko jël leen xar yi jëf ji rëy na waaye bu la nit dee lebal lu baax danga ko koy fay te teranga koy fay Cheikh Ibra Fall ay maamam man Abdou Aziz Ndiaye géwél bu sulu ku ma topp yaa ma ko lebal Omar ñëwal waajaa ngi ni yanu leen bagage ñaanal la wér ci darajay Cheikh Fall mi nga yàgg sa baay bi yàlla na suuf oyof ci kawam sa yaay ji yàlla bàyyi la ak moom li nga sasoo ak yan bu tegu sa kaw yàlla bu mu la wàcc ba mukk lu baax rek moo am njariñ lu dul lu baax amul sens ndax lu bon dafa xeewi te ñi nga àndal ñëpp zéro fa
musoo gis kuy ànd ak Wally Seck ñu ne sàcc na yu fu jàmbur triande na wala këf na xale bu yendoog yow ci jom rek lay dox dëgg la de kon Seck jorul wax ji di bëri doomu ñey danga koy ñaanal mu lan kenn du ko ñaanal mu rëy bi par force la jaagaay sa yaay te ba mu toogee ba tey jugul fi ko sa baay bi tegoon ba tey mi ngi fi toog kon ndok yow mi yow barikalla Laati Diop dégeen Mbaye war naa ne naa si ñëwal la kër rouge sama sang waa de ka xaaral police maa fekkee la bëgg bu leen gërëm ki xam taal bi ki taxani waaye bu leen fàtte ne fecckat bu mag bi ñëw na de ne Ndiaye Fane xam nga lu fi waay wax ñun la ko waxal ndax ñooy sa xeet ñooy sa dara ñooy sa judd Laati Diop dégeen Mbaye sa maam Diop Demba dégeen Mbaye Demba sa dégeen Mbaye Koura Fall dégeen Ablaye Ndiarème Seck kay sa maam Ablaye Ndiarème Seck Fadjuloor Modou Gamou Seck ak Sukay Seck bokk benn baay Fadjuloor jur Fari Sam jur ma ngóone jur Alsaan Ablaye Ndiarème Seck moo jur Seex Seck mi jur Papa Tool mi jur la waaye sa yaay daa ngay faatu jaaga bàjj na may géwél juddoo muy ajaratu ay da ñongu kon yow ñaari yoon laa ko jërëjëf ndax Kumba Cee Mbooj ñaanal la wér ci darajay Cheikh Fall mi nga yaakaar sa baay bi yàlla na suuf oyof ci kawam sa yaay ji yàlla bàyyi la ak moom li nga sasoo ak yan bu tegu sa kaw yàlla bu mu la wàcc ba mukk lu baax rek moo am njariñ lu dul lu baax amul sens ndax lu bon dafa xeewi te ñi nga àndal ñëpp zéro fa musoo gis kuy ànd ak Wally Seck ñu ne sàcc na yu fu jàmbur triande na wala këf na xale bu yendoog yow ci jom rek lay dox dëgg la de kon Seck jorul wax ji di bëri doomu ñey danga koy ñaanal mu lan kenn du ko ñaanal mu rëy bi par force la jaagaay sa yaay te ba mu toogee ba tey jugul fi ko sa baay bi tegoon ba tey mi ngi fi toog kon ndok yow mi yow barikalla Laati Diop dégeen Mbaye war naa ne naa si ñëwal la kër rouge sama sang waa de ka xaaral police maa fekkee la bëgg bu leen gërëm ki xam taal bi ki taxani waaye bu leen fàtte ne fecckat bu mag bi ñëw na de ne Ndiaye Fane xam nga lu fi waay wax ñun la ko waxal ndax ñooy sa xeet ñooy sa dara ñooy sa judd Laati Diop dégeen Mbaye sa maam Diop Demba dégeen Mbaye Demba sa dégeen Mbaye Koura Fall dégeen Ablaye Ndiarème Seck kay sa maam Ablaye Ndiarème Seck Fadjuloor Modou Gamou Seck ak Sukay Seck bokk benn baay Fadjuloor jur Fari Sam jur ma ngóone jur Alsaan Ablaye Ndiarème Seck moo jur Seex Seck mi jur Papa Tool mi jur la waaye sa yaay daa ngay faatu jaaga bàjj na may géwél juddoo muy ajaratu ay da ñongu kon yow ñaari yoon laa ko jërëjëf ndax Kumba Cee Mbooj baax na pour son excellence vraiment qui est d'une gentillesse vraiment légendaire. Voilà. Je disais que c'est pour la première fois pour son excellence Wally Ballago Seck. ñu déglu waay président lay waxal. Voilà, comme je disais, Mané, c'est pour la première fois pour notre président Wally Ballago Seck qui est d'une gentillesse légendaire. Loolu buñ ko fi wax duñ fi jógee kon Omaro jërëjëf li nga def moo la war parce que moom ci maye lañ ko xam. ma nekk ci terrain bi gay na ngay doon waaye sama waa ji yaay góor gay Cheikh Ibrahima Fall nga gëm maami Serigne Abdou Sakkour Fall maami Serigne Amni Yacine Fall yab sa xanji Fall Cheikh Ibra ki nga gëm mooy sa maam yow Omaro Gueye waaye indil nga ko nag Baye Fall bi Wally yaa war a wax waxal yaa nu doy laaj ko lu diine wax mu wax ci Seydina Mohamed lu kenn dul dindi te ba leen ko dégloo tuuti xam ne ustaas la waaw asalaamaaleykum xam naa kàddu yi mën naa bañ a bari dama am kontaante ak mbégte ndax jëmm ji toog bi ma yàlla di boole ak moom mu ubbi 3STV benn caméra moo fa nekkoon te dañ koo àbb man ak moom yàlla boole ñu may jóge plan jaxaay di dugg ci kaar yi di bokk-bokkoo su ma wàccee fii boobu 3STV ma nga pharmacie Xandar ca Ouest Foire su ma wàccee fii jël taxi fay ko téeméer mu wàccee ma ci buntu télé bi ma dugg ba yàlla y dogal tey li mu dogal yàlla boole ñu yàgg lool lu muy mës a def suba ba ngoon laaj na ma ci sama xalaat ba keroog bi mu jëlee décision ànd ak Wally mi laaj na ma ci sama xalaat man kon tey ma am ndam lii nag Omaro dugguleet lii dugguleet daaw jéeg def nga ko mu tombé Covid bi nga woo ma ñëw nga jël 15 xar
ñu àndandoo nga dugal ko ci kaso ba camp pénal jox ko ñi nga xam ne ay prisonniers lañu boo doon ut ku la sant ka gërëm kon doo ko yóbbu foofu ndax ñooñu amuñu fu ñu waxee ñu jógee fa ñu àndandoo nga dem ci hôpital Fann xool ñi tëdd feebar nga jox leen ko ndayam la ko doon doo boole ci ay enveloppe boole ci ay diwlin comme nii nga ko defee ak soble daaw nga woo ma ne ma oustaz man la nga ne ma ñaata daara nga xam sëriñu daara yi laay seet ma ne la Omar nga ne ma ma ne la man ci daara laa ne tabaski bu jotee sëriñu daara yi dañuy yebal taalibe yi ñu dem julli ji seeni kër nga ne ma waaye sëriñu daara yi li ñu daj ci année bi faaw ma récompenser leen ren nga ñëw seet si kii nga xam ne maa toog këram mu ngi nii toog mu ne ma oustaz ma ne ko mu ne ma tant que su ma amoon fukki doom ak ñaar yu góor dinaa leen tuddee yonent bi ndax cofeel gi ma am ci moom moo ngi nii toog mooy président jàmm réew mi ma am ful la ju toll ne ko waali mu ne ma laaj naa ko sax question yi nga xam ne waruñu koo laaj waali mu ne ma ma ne ko li may dégg ñuy wax naan da ngaa ay faux billets ay nangam ak nangam mu ne ma oustaz ma ne ko mu ne ma barki Seyduna Muhammad musumaa lekk xaalisu góor jigéen te xam ko musumaa dugg ci franc-maçonnerie musumaa yor faux billet nekkuma ci loolu mu ne ma oustaz ma ne ko mu ne ma xam nga lan la yéen a wax ne ku baax ci nit ñi yàlla baax ci yow yonent bi moo ne wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard yàlla mu wax ci alquran ne wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard yàlla nee na kuy jëriñ nit ñi di nga yàgg ci kaw suuf sa baay ju tedd ji fi nekkoon jël dundam gépp jox ko yonent bi tey dugg na ci bàmmeel waaye ba tey ñëpp a ngi koy tudd ndax cofeel gi mu amoon ci yonent fi ak mbaax gi nekkoon ci moom yow nag nga ñëw daal di roy loolu waa li ngay nit ku baax sa teraanga kenn du ko miin ngay nit koo xam ne dimbali nga ba tàyyi ñoo xamul ngay nit koo xam ne li nga am mu néew mu bari boole bokk nga ko ak ñi la yàlla booleel Omaro ñëw ci yow ànd ak yow daal ne Wally Seck mën na maa ëpp wërsëg waaye du ma ëpp jom ak ngor dinaa di def jàmm yaay bëggal xol yi jërëjëf bu nit feebaree sax nekk ci hôpital bu déggee musique Wally kontaan bu nit nekkee ci prison bu déggee musique Wally kontaan gàcce ngalaaba jërëjëf bëgg lu la neex taxul may wax li nga def moo tax may wax président tàccu leen Omaro Gueye jërëjëf Abdou Aziz jërëjëf asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbooloo mi baax na asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen safoo di leen tiitaroo te di leen jox seen wàccuwaay di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan yàlla jàmm sax ci réew mi di tàmbali ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi président Wally Ballago Seck di nuyu tous les membres du gouvernement ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets alaaji fari mu baax mi yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram monsieur le ministre de la communication alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président alaaji Bara Imama mi ngi fi teew noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew madame le ministre ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy nuyoo it tubarkàlla macha allah chef de quartier Bogare Fafa Gueye di nuyu bu baax Abdoul Aziz waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu ñoo ñëpp ci député président Wally lañ bokk waaye yaay Baye Fall honorable député moom it ñu ngi koy nuyu Pape Fall jërëjëf honorable député 50 honorable député Layla Chef nuyu nañ leen ziar nañ leen di nuyu nag toute la presse sénégalaise di tàmbalee samay kàddu di présenté jëf ji addiya ji nga xam ne dama ko indil suma président li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral waaye mbokk yi kàddu yi may jël tey bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen mosumaa jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñu ànd ak dal ànd ak teewlu te déglunte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président lii nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi muy jàppale
ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi. président indil nañ la juróom-ñaari xar juróom-ñaari xar yi xar bu ne boole nañ ko saaku soble saaku pombiteer ak biteelu diwlin. indil nañ la poobar indil nañ la mutaadar indil nañ la laaj. dina saf de. président indil nañ la fukki pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la sumay sponsor bu mag bi sa xarit sa soppe Mamadou Yata Saay. président indil nañ la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus waaye président indil nañ la juróomi keesi fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana ba ka topp mi ngi def sorance ba ka topp mi ngi def mango ba ka topp mi ngi def poivre ba ka topp mi ngi def clémentine poire ba ka topp ma nga def clémentine nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste li waral nag ma tuddee ko addiya tey internet bi dana toj tey waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko ndax ma ragaluma fu ma jëm Masaka Sor laa juddoo coow rayu ma ay wa yaboy laa njëkk dégg ay wa laaj ay wa sompaat ay wa jalañ ay wa yaax ay wa daq di def jàmm yaay bëggal xol yi. jërëjëf. bu nit feebaree sax nekk ci hôpital bu déggee musique Wally kontaan bu nit nekkee ci prison bu déggee musique Wally kontaan gàcce ngalaama. jërëjëf bëgg lu la neex taxul may wax li nga def moo tax may wax président. tàccu la na Maro Gueye. jërëjëf Abdou Aziz jërëjëf asalaamaaleykum asalaamaaleykum mbooloo mi baax na asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen safoo di leen tiitaroo te di leen jox seen wàccuwaay di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan yàlla jàmm sax ci réew mi di tàmbali ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi président Waly Ballago Seck di nuyu tous les membres du gouvernement ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets alaaji fari mu baax mi yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram monsieur le ministre de la communication alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président alaaji Baara Imama mi ngi fi teew noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew madame le ministre ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay noonu la ñuy nuyoo it tubarkàlla macha allah chef de quartier Bogare Fafa Gueye di nuyu bu baax Abdoul Aziz waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu ñooñu ñëpp ci député président Waly lañ bokk. waaye yaay Baye Fall honorable député moom ñu ngi koy nuyu. Pape Fall jërëjëf honorable député 50 honorable député Layla Chef nuyu nañ leen ziar nañ leen di nuyu nag toute la presse sénégalaise di tàmbalee samay kàddu di présenter jëf ji addiya ji nga xam ne dama ko indil suma président li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral. waaye mbokk yi kàddu yi may jël tey bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen mosuma jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñu ànd ak dal ànd ak teewlu te déglunte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président lii nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi muy jàppale ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi président indil nañ la juróom-ñaari xar yi xar bu ne boole nañ ko saaku soble saaku pombiteer ak biteelu diwlin indil nañ la poobar indil nañ la mutaadar indil nañ la laaj. dina saf de. président indil nañ la fukki pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la sumay sponsor bu mag bi sa xarit sa soppe Mamadou Yata Saay. président indil nañ la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus waaye président indil nañ la juróomi keesi fruit
yoo xam ne benn bi mi ngi def banana ba ca topp mi ngi def sorance ba ca topp mi ngi def mango ba ca topp mi ngi def poivre ba ca topp mi ngi def clémentine poire ba ca topp ma nga def clémentine nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste li waral nag ma tuddee ko addiya tey internet bi dana toj tey waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko ndax ma ragaluma fu ma jëm Massa Castor laa juddoo coow rayu ma ay wa yeboy laa njëkk dégg ay wa laaj ay wa sompaat ay wa jalañ ay wa yaax ay wa daqaar ay wa kaani ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund vendredi 2 novembre laa juddu 15h12 ñaar fukki minutes lañ ci dégg ñu génne ma hôpital principal yóbbu ma sama kër maam Massa Castor ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuuxu ay wa yebooy ay wa laaj ay wa sompaat ku ne wax na ngay jaay moo tax du ma ragal coow man mënumaa daw coow parce que fa ma juddoo la fa ma yaroo la fa ma màggee la waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer na nga fexe mu leer délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi nuyu naa ñëpp jox ñëpp seen wàccu waaye sëñ Bara kàddu yi rafet na suma papa Sami Thioune jërëjëf kàddu yi rafet na ca nga jóge jërëjëf Moustapha Rasoul jërëjëf yaa Oustaz Mor Sey Oustaz Faramari ni jërëjëf Alaaji Faafa jërëjëf li waral ma tuddee jëf ji addiya laa bëgg a leeral nit ñi Alaaji Bara dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab sama papa di jullit sama yaay di jullit fi ma yaroo Massa Castor juddoo fa ay ibaadoo ma yar benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu sama baaya ñi ci des ñëpp ay ibaadu lañu ma juddoo fa yaroo fa màggee fa ba am fa fukki at ak ñaar ñu def ci man diine def ci man lislaam def ci man yar def ci man teggin def ci man bëgg suñu borom waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàng ñu jullit ñu war a melo ma yaroo ci kër googu ba am fukki at ak ñaar génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6 yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey waaye mbokk yi li waral ma indi leeral ci sama juddu ni ñu ma yeeree ci njullit mooy dañu maa yer ci njullit ba noppi Abdoulaye coupé téléphone bi dañu maa yer ci njullit ba noppi li ëpp solo ci njullit nekkul woon ci man sëñ Bara dama bëgg nga déglu ma de li war a jëf ji ma tuddee ko addiya xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau mënoon naa ko tuddee teraanga mënoon naa ko tuddee delloo njukkal waaye dama ko tuddee addiya li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji lim def ci man ab sëriñ na ko daan def ci taalibeem ab walliw moo ko daan def ci waayam wala fa yàq baat bi tuddee ko walliw waaye tuddul walliw wàllu yiw la tudd dalay jege wàllaa yiw waaye yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam te jëmm ji da ko def ci man mbokk yi xam ngeen loolal la doyloo yàlla loolu am na ci moom damaa judd ñu tuddee ma Seydina Omar ma judd ba nii ma toll sama doyloo yàlla ci intérêt laa ko tegoon waaw bisu wax bu jotee ku waxul doo gor ngeen baal ma nag ci reetaan yi parce que waxuma pour ñu ree li may wax daf maa ñor ngeen jéggal ma même bu wax di neexee ndax Omar a ni mel muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa parce que li may wax daf maa ñor dama ne damaa judd doon jullit ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab yar ma ci diina ak lislaam ci ay kër ibaadu laa jullee fa laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee xam sama diine jàng alxuraan jàng xasida yi jàng li nga xam ne mooy xaddis yonent yi gëm yàlla bëgg ko waaye wóoluwuma ko woon ku ma déglu dëgg da tey dama ne man dama gëmoon yàlla man Omaro dama gëmoon yàlla suñu borom bëgg ko waaye man wóoluwuma woon yàlla kii moo def ci man wóolu yàlla te waxu ko ak man maa ngi leen wax lu gën a mbokk yi lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci ba àdduna tukki président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu waaye kii dafa def ci man doyloo yàlla wóolu yàlla te waxuma ko mu bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man damaa gëm yàlla bëgg ko waaye wóolu ma ko xam nga tax wóolu ma ko mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ déglu leen mu baax fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax yàlla nañu ma dégg dama ne dama judd di jullit gëm yàlla bëgg yàlla waaye wóolu moon yàlla man doyloo moon yàlla parce que li may dund yëpp ba nii ma toll maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ
kii laa jege waxul dafa jëfaat ma dem sama kër toog tëdd sànnu baag gi taal climatiseur bi boole ko ventilateur bi dégg bi féex ma def prise de conscience xam kii li muy dund ak man li muy fay ma xam ne kii mi nga may yar ci doyloo sa borom li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo yàlla mbokk yi adduna dafa doy waar adduna dafa yéeme moo tax yàlla ku sew ay mbir la te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi waaw li ma wax ci alxuraan rek sama signature ñu ne naam mu ne yéen jullit yi yéen doomi aadama yi yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk maa leen créé ku ñu nekk notre signature waral ba ñun ñii ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé mu ne ah comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal kaa leen ma wax leen sama signature ñu ñëw mu ne maa tey ñu ne ko looy wax ni allahu subhanahu wa taala mu ne waa lu ma soob lay def fi ma soobee ak ni ma soobee kenn mënu ci dara sama signature mooy maa tey xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom ba keroog bi may ñëw ci jëmmam fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund maa ngi ñëw waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam waaye maa ngi bàyyi teg nit fukki at waaw jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi tàggoo ak moom ba 2023 10 ans te fu ma tëddee géntu ko fu ma wéetee xalaat ko ngir jàpp ne mën na maa lor ma jege kii mu jàngal ma ne ku yàlla bind mënu laa jariñ ku yàlla bind mënu laa yor ka lay lor yàlla la ka lay jariñ yàlla la waaye mën na koo jaarale ci nit ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab xam nga ni mu ko jàngalee yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010 2011 bi ma dooree sama carrière ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam te li ma génne ci njabootam xam naa ko man dañu maa rocci 2019 dañu maa rocci ba album Seyfini génne ba noppi dañu maa rocci ci njabootu Wally yóbbu ma ci baada touche bi ngir defar ma raxas ma leneen bi ma raxasaat ma indiwaat ma maa sant yàlla ci sama dem gi may lii de sama jëf ji barke Serigne Saliou Mbacke bu ma demul woon du ma ko jëf ndax du ma xam kii mooy kan sama dem gee war a sama jëf maa fier ci sama dem gi bu dem gi doonu woon tey ma demaat maa sagu maa am ndam ci sama dem gi sama dem ak ñaari at yii diggante 2020 ci Covid fi 2022 jeex ma dellu siwaat maa ki sant sama borom ndax ci sama dem la ma yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw ma sagu nag ndax ba may dem réeroo wundu barke Serigne Saliou Mbacke ku dégg sa bammeel mi ngi ni toog nit du teg nga di ko faral maa ko ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam nii laa ko bëgg a defee ak nii mu ne ma am nga ci sama ndigal defee ko ni nga ma ko bëggee te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma jox la ma am fa veeram am ndigalam mi ngi di toog ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba dem ba ca biir la ma ca war a fekk ba ca yàlla wan ma la ma cay wan ma xam te la ma cay xam gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog waaye ma sant yàlla ndax li ma sant yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après fan laa koy waxee mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase ba war a ànd dem doxal muy Mohamed Seck mu Wally ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro fan laa koy waxee ndax ko yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci suñu doom yi ràññeeguñu alhamdulilahi rabbil alamin waaye bi ma dellu see mbokk yi li waral mën a leen gëm yàlla kii ko def ci man gars yi nañu maytu di juger nit ci métier maa ngi leen wax lu doy waar sénégalais yi maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey boo may indilee kaamil man laaj ma ci Sénégal jigéen bi ma ko njëkk def 20 xar laa def 2021 2022 ma def 30 xar ren maa nga ci 67 xar te noppeegu ma Abdoul Aziz koy sédd leen du ma bàyyi ma fenn mi ngi nii taxaw presse sénégalaise dama ne toute la presse sénégalaise à partir de at bii jëm at yi ci suñu kanam ba keroog may génn àdduna di sàngu suuf at bu jot danaa leen may 50 xar teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog yaa ngi may dégg at bu jot laa wax dama ne Alaaji Medoune maa ngi tëj samay kàddu Alaaji Medoune yow laa koy jox ngeen baal ma tëj damay tëj Alaaji Bijou toogal mbokk yi dama ne damay tëj te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi
la presse sénégalaise bi fi daje. damaa wéet ak Wally mu waxtaan ak man ci yéen gi mu am ci yéen. damaa wéet ak moom mu wax ma yéen gi mu am ci yéen. am ñenn ci yéen ñu ma booleel. am nu mu meloo ma xam ne kii li mu yéen ñi ëppoon na lii ma porté garantie. dama ne ñetti at ci ren xar yi may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi maag mi bi mi ànd improt moo koy filmé. dama ko ne bis ni ren wéy na waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf at bu jot budget laa koy defal ubbil ko compte di ko dajale. à partir de déwén at bu jot Wally Seck may na presse sénégalais 50 xar jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio porte parole am ngir mu jox leen ko te danaa leen ko jox. te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seen i caméra ngeen di ñëwaatee taal ko ma jibbal leen xar yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Omar jërëjëf. sa cadre. maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen baalu àq ci toogaay bi mais yëfu géwél moo ni mel te ki ko jëf moo ni mel maa ngi ñaan jàmm di ñaan bés bi ñu jëm muy tabaski yàlla nañ ko fekkee buñ ko fekkee yàlla nañ ko tal ñu nekk ci kaso yàlla nañ yàlla génne delloo leen seen njaboot ñi feebar mu fëgg seen i bopp ñi faatu nekk yomal xiyaam yàlla na leen jéggal yërëm leen te ñun ñu yéexee ñu may ñu gudd fan ak wér ñu dëkkee di leen ñaanal ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax a baax encore une fois jottali président li muy wax ndax ñëpp dégg. waaw ñu ngi baalu àq bu baax a baax encore une fois président nee na ñu ngi baalu àq bu baax a baax ñu déglu jeex na yàlla waa micro yi ngi def waaw ñu ngi baaluwaat àq bu baax a baax a baax encore une fois seen toogaay bi yàgg na ñi fi nekk ñëpp du ma lim kenn ku lim juum maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Seydina Omar jërëjëf jërëjëf yaa ko moom jërëjëf jërëjëf ba muy ñetti yoon la presse mi nga xamante ni yow ñoo ngeen fii ànd ak Seydina Omar jërë ngeen jëf jërëjëf merci beaucoup jërëjëf président ci jàngam yi muy def nii may waxee ak yow avant maa ñëw ci yow dugg naa ci kër yu bari yóbbu fay xar dëgg la de su ma ne ko Omar ma vidéo mu ni ma Aziz dafa am ay bis yu nuy vidéo ak bis yu dul vidéo dëgg la ne ma boo gisee may dem Omar presse bi ñëw damaa nëbbatuwul ci li ma bokk ma ne ko Omar deetawaay mu ni ma Abdou Aziz ma ne ko naam mu ni ma man nii laa toll damaa bëgg bu ma nit di teral bu ma amul sax dara may barkeelu ndax Wally rek laa am ndax Wally ma teg fu ma kenn tegul Wally laa bëgg a ànd ak fu ma àndul ak kenn ne ma Abdou Aziz damay lamb di lamb ba daj sama waay du fees sama xol kon nag oustaz danoo bëgg nga jugg wax ci Seydina Mohamed waaye dafa suñu waa kër danoo ñëw ñan ñooy suñu waa kër waa 2STV muy Sali Babel ak Naasi man ak Omaro ñuy toog biir 2S barki démb rek xaw naa joteeg ñoom ne leen ban Pikine maa fay ministre bi te maa fay ministre am